ay tey moom artisan yi laa bëgg a waxal moom allah yajim am ngeen 2 minutes seen temps monsieur le gouvernement am ngeen allah yajim merci beaucoup. Je m'appelle le doyen parce que je suis pas artisan wala boog même bu ma des artisans wak je suis pas en fonction parce que lii nangu na yëf yi communication bi jàng naa artisan daal waaw man de à la base j'étais attaché dessinateur après ci laa def lu ci mel ni yëf yi gone yi def ci ordinateur yeeg téléphone yi tablette du graphique yi jot naa fee dem village artisanal gële ca sumbe jun doon fa def ceinture rek ay dàll ak ay saak ak ñoom it mooy foo naa daj naa daal alay ajim waaye nag yàlla day dox yenn saa yi nga gëj ci milieu delluwaat fa xool nit ña xool bërëb ya bu fekkee ne daan nga fa dem rek di nga comprendre lu bëri bëri ñoom artisans yooyu ñooma yónni li tax sax ma ne commencé sama vidéo bi monsieur le gouvernement mooy yéen ñi jiite réew mi te ñu jàppee leen ay influenceurs nga xam ne yéen ñëpp bi ngeen soog bàyyee mbabal yi président Macky Sall daan di sol yëre olof gis ngeen ñun ñi ñëpp dañoo commencé sol yëre olof kon li ngeen doon yàlla def leen ko ngeen doon ay influenceurs lu baax la ci réew mi mais lu ñu leen nangul la tamit ñun ñëpp xam nañ ne ci yéen lañu war a roy xam yaa président yéen a ngi sol ay yëre wolof consommation locale waaye daa mel ni yéen ñëpp ay dàll bataa ngeen di sol waaw loolu la kay allah ajim xaw ma nag ndax ci réew mi lañ koy defaree ou pas man bu ma ko gëstu woon creusé ba ci biir gëm naa ne daal lii ngeen di sol ci réew mi lañ koy defaree waaye sûrement une petite proportion de les artisans de ce pays qui font des dàll pareil wala amaana ngeen koy jëndee bitim réew wala amaana ñu leen koy offrir te ñu leen koy offrir nekk di ko jëlee bitim réew loolu je pense que constat laa koy tuddee wala boog yaakaar daal li bataa pour sénégalais yi comprendre lan mooy daal li bataa man de daal bataa laa doon wax pour man noonu la tuddoon noonu la ko tubaab bi tuddoon ndeke yëg ngeen ne daal bataa mooy fir bataa gii nekkoon fii ci place su CCBM bataa ay usine la woon bu daan defari daal fermé lii képp la ñu tuddee ko daal li bataa ndekete man daal maa ñàkk am culture générale rek maa bon daal li bataa wax dëgg fa yàlla mën ngeen koy sol parce que war ngeen silwise war ngeen a rafet war ngeen a jekk lool waaye buñ sañoo nit ngaay ku ne xam ne fa la suñu culture daal lu si jóge maanaam daal lu ngaay daal lu carax nii pourquoi pas bu événement ñëwatee wala sax ba ci dàll yi ngeen di sol seeni bureau ngeen ciikar yi ba ngaay donne une bonne influence man at yi weesu dama am nu ma daan def dama daan ciikar yi ba tilleen naan jaay maraakiisu marocain ñu ma koy jaay ay 15 000 ak ay 13 000 ma dem ba xam ne maraakiis yooyu ngay dem ci boutique bi naan di ko jënd naan marocain ak dara li maraakiis yi suñu boo doomi réew mi di kii boo nit soole tollee fële mën naa am ci qualité ci processus de fabrication bi mën naa wuute mais souvent suñu dàll yi sax ëpp qualité quelques perfections près quelques innovation près quelques xam nga gën ko jox gëdd tuuti rek tuuti wallaay agim ñu am les mêmes chaussures à des prix moindres ci population yi moo tax bi ma artisans yi contacté biñ ne ñun artisans yi kët jàppale wuñu parce que suñu dàll yi kët autorités yi duñ gis ñu koy sol ñoom ay dàll li bataa rek la ñuy sol ma ne naa def vidéo parce que suñu artisans yi xam naa fi ku ci mel ne modam fii ci Yoff gi la ne maanaam bépp dàll bu tubaab bi defar mën na ko defar nag ba pare choisir la qualité der bu gën
nga dem village artisanal nga fekk fa ñoom juga jaax gars yooyu noonu maanaam gars yoo xam ne dañoo mën li ñuy def seen loxo si wicc en un temps record ñu defar la dal saak moo xam ceinture yéen sax nag vraiment nag Sénégal takk ceinture boo ko fi jëlee nit ñi artisan yi fu ñu jëm da ngeen a bàyyi sol ay jiin moo tax gone yi seen ceinture yi jaratul wax dëgg yàlla wax leen ñu leen di ñawali pantalon ñu leen di defaraale pantalon yu jël ceinture comme ça ngeen mën a jënd suñ ceinture artisan yi waaye ceinture def du yëre olof rek ñoor ngay def te ñoom ñëpp moom gouvernement daa xam ne ñëpp xanaa si yëre olof la ñuy sol yenn saa yi dee leen ci laal sax te costume yooyu ngeen di xaw a dawal def consommation locale it réew mii gone yaa ngi ñaw ay costume maa ko gis moo nëy wallaahi asi moo zëy les produits maa ci teg sama bët gone yi di ñaw ay costume yu rafet comme ni ko tubaab bi dañ ñawee ñu dàqal tubaab bi gën koo civilisé gën koo set loxo kon ñun damay woo le gouvernement du Sénégal ñu jàppale artisans yi autrement artisanat au Sénégal Sophie Djinga xamu foo ne gisuma la gisuñu sa impact ci artisanat yi parce que comme ni ma ko waxee ci doorteelu vidéo bi dama faa nekkoon ay 2013 2014 village artisanal bu ma demaan université bay dem vacances fa laay dem nekk foofu koccalaatu tuuti lu ma am defari ceinture et tout ça waaye na nga leen bàyyee woon ba nga fay jóge 2018 noonu nga leen fekkewaat dañoo sax gën a màggat ndax liggéey bu metti nañ ma baal ñoom waa village artisanal koo ci dem këram ak la nga fekkoon këram 2016 2017 moom nga fekkaat këram 2025 ndax dara changé maanaam liggéey bi gis ñu seen bopp yu changé wu ci dara te artisanat au Sénégal tolloon na foo xam ne tubaab yi dañ doon dugg mbàcc goo xam ne biir village artisanal loolu yëpp dee na tey parce que ni artisanat bi yàqu noonu la tourisme bi yàqu donc ñaar ñi war nañ góorgóorluwaat ki yor tourisme bi ak ki yor artisanat nan xoolaat seen toogaay ñu jàppale nos artisans ñu fexe gars yi di defar ñu fexe production bi du bëri parce que buñ doon defar bu fexe woon ba Sénégal gépp ñu mën leen produire en dàll tey jii dañuy arrêter les importations de dàll comme ça ñun on serait obligé de def consommation locale de nos dàll fabriqués ici au Sénégal ni mu amee ci yëre yi fi ne nii nga gis na gone yi koo ci gis ku ñaaw ak ku rafet ci am ku gàtt ak ku njool ku ne ñawlu nga sa yëre olof bu ne mut moom ngay demee fu ne mu gën a civilisé gën a rafet gis ngeen yi Bassirou Faye di sol gis ngeen Ousmane Sonko fu mu demit yëre olof bi la naan ba ci yaramam kenn du ko fat mu rafet ba dee yow waaye daal li bataa yi ngeen koy booleel te du ci ëpp defar wuñ ko Sénégal loolooy suñu problème bi ngeen joxee tailleur yi seen chance jox leen li war ba nga xam ne ñoom ñëpp fi ne nii ñi ngi ci donkaase ñi ngi ñëw tous les jours di exposé noonu ngeen ko war a defalee aussi ñu war dàll yi ak ceinture yi waaw ñun loolu la ñuy ñaan ngeen jàppale artisans yi jàppale leen artisanat au Sénégal am na solo de sonn nañ trop gars yi wóor na yàlla amuñu dara ci li ñuy liggéey amatuñ ci dara bu njëkk sax tane woon na léegi dara def leen ci ay efforts Sophie Djinga xaw ma ko yor ministère des artisans xam nga lii tamit jaatuwul maanaam ñàkk gee xam ngeen la ñàkk xam ne ça veut dire que ne waaw def góorgóorlu waay góorgóorlu dégg nga waaw góor